أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين. ورضي الله عن شيخنا التجاني ممد كل أولياء الله تعالى. mbokk jullit yi seen xarit seen soppe seen taalibe Mouhamed Ahmed Diack cosaanoo ca Njaayen Pendaaw nekk fii ci Bukki Jawe région de Matam ci biir Fuuta Tooro Sénégal moo ñëw di fàttali jullit yi waxtaan yi ñuy waxtaan ci pulaar lay doon waaye suñu mbokk olof yi ñoom it nee naa koy def ci olof ndax mu gën a yaatu. alhamdulilahi rabbil alamin dem ba waxtaan nañ fi ci même aaya bi ci pulaar tey ñuy firiwaat aaya bi ci olof. ngeen baal ñu nag lépp loo xam ne am na ci ay dëng-dëng ngeen xam ne kuy jéem la rek, man damay jéem rek ci dimbali jullit ñi jàllale message bi nga xamante yàlla subhanahu wa taala moo ko yónnee jullit yi. yàlla subhanahu wa taala dafa jàngale ci suuratu sajada baada aoudu billahi min alsheytan arrajim. yàlla nee na innama yuminu bi ayatina alladina ida zukkiru biha xarru sujjadan wa sabbaxu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafe junubuhum an almadajici yadcuuna rabbahum xawfan wa tamaca wa mimma razaqnahum yunfiqun fala taclamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati acyun jazaan bima kaanu yacmaluun. sadaqa allahu alazim. yàlla nañ ci yàlla boole. yàlla subhanahu wa taala mu ne am na lu ma bëgg a maye lu rëy, mais ki moo koy may dafa am ay melokaan yoo xam ne moom laa soxla ci moom. am na ay sifaat yi ma soxla, su fekkee matal na sifaat yi moom laay may lu rëy loolu, lu baax loolu. su fekkee matalul sifaat yi mooy melokaan yi, mu fexe ndax mu am melokaan yi. yàlla subhanahu wa taala daf ñuy wax kan mooy jullit dëgg. nee na innama yuminu bi ayatina alladina ida zukkiru biha xarru sujjadan wa sabbaxu bihamdi rabbihim. jullit xaqan suñu jàngee ci sa kanam alquranul karim xarru sujjadan wa sabbaxu bihamdi rabbihim, te ñuy sujjoot ñu sabbal yàlla tellement que ni alquranul karim bi amee leer. te wa hum la yastakbirun, ñoom bu boobaa duñu ci rëy, parce que dañ koy njukkalee yàlla. mooy wa sabbaxu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. yàlla subhanahu wa taala dafa bëri fi muy melalee jullit ni mu war a mel xaqan. dafa am jullit ak jullit xaqan. yàlla wax na ci suratul anfal innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum. jullit day koo xamante suñu waxee yàlla wala yëfu yàlla ci kanamam day ragal yàlla, xol mi day ragal, day tiit. ida zukira allahu wajilat qulubuhum. yàlla ne wa ida tuliyat lahum ayatuhum wa ida tuliyat lahum ayatuhu wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imaana. su fekkee tari nañu aaya alquranul karim yi ci kanamam daf koy yokk iman billahi. noonu la jullit war a mel. wa ala rabbihim yatawakkaluun. suñuy wakkiilu jullit yooyu suñuy wakki ci yàlla donc duñu wakkiilu ci keneen. alladina yuqimuuna alsalata, ñi nga xam ne dañuy taxawal julli nañu ko war a jullee, julli biñ ko war a jullee fi ñu ko war a jullee. lekk noonu njuula nde foti juuleede nde njuulda no foti juuldeede ni njuuloya to foti juuleede yo ci pulaar. nga julli bi julli xaq
laa lay wax nu muy mel na nga julli bi nañ ko war a jullee ruku bi day mot sujud bi day mot njàng mi day sell nga julli biñ ko war a jullee mooy si waxtu bul bàyyi ba waxtu bi yàlla ngay doog a julli waaye tamit nga jullee ko fañ ko war a jullee mooy nga dem jàkka wala su fekkee ay taalibe ngay yor seen zaawiya comme zaawiya Cheikh Umar bi nga jullee ko fi alladina yuqimuuna as-salaata wa mimma razaqnahum yunfiquuna li leen yàlla wërsëgale ñu ngi koy bokk seeni mbokk jullit ak seeni moromu jullit yàlla ne ki matale melokaan yi ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan kii mooy jullit dëgg jullit dégg nga dafa ne ulaa'ika humul mu'minuun doole ci haqqan da ngay jullit dafa am jullit haqqan yàlla subhaanahu wa ta'ala kii la wax mooy jullit haqqan suñ la waxee yëfu diine yàlla ji nga ragal nga am ci taqwallahi suñu taree ay alquranul karim ci sa kanam wala zaadatum imaana yàlla dolli la mu dolli la iman billahi ngay julli ci niñ ko war a jullee ni ko yàlla soxlaa fiñ ko war a jullee biñ ko war a jullee ak fañ koy jullee wa ala rabbihim yatawakkaluuna ngeen wakkilu ci yàlla wërsëg bi leen yàlla may ngeen bokk ko jullit yàlla ne soo melee ni yow yaa bokk ci ñi nga xam ne ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan waaye du foofu lañ nekkoon innamaa yu'minu bi ayatina alladina ida zukiru biha ñii nag bi façon bi ñii xarru sujjadan wa sabbahu bi hamdi rabbihim dañuy sujjood sabbal yàlla te wahum laa yastakbiruuna duñu rëylu ci li ñuy defal loolu liñ koy defal yàlla dolli ci melokaan yi mu ne ñi ma bëgg a may li may teraanga bi ma leen bëgg a defal ñooñu dafa bokk ci seeni melokaan tatajafa junubuhum anil madaaji'i suñu lalee seen lal mat laa yeeg ñu defar ba mu rafet ba fi ngay tëdd fi muy neexee ñu bàyyi fa lal yi jubali ci yàlla dinaa fi la guddi yad'uuna rabbahum ñu ñaan yàlla di woo yàlla xawfan ndax ragal jahannama wa tamaan yaakaar ci yàlla dugal ko àjjana ngeen baal ma ci maanaa bi alhamdulillahi rabbil alamina yàlla melokaan bi dolli na ko ci waa kër gi mooy daara ji ñu ngi koy sante yàlla démb bi ñu koy waxtaan ci pulaar ay 2h30 moo jotoon dafa mel ni ma naan guddi na te yàlla def na 3h lan 3h15 moo jot bi ñuy pare naa fi léegi 3h15 moo jot ndeke ñun alhamdulilah melokaan bi yàlla wax nii ñun am nañ melokaan bi fii tëdd neexee nga dog timis sonn julli gee toog ba ay minuit 1h nga jóg di naafila di def taraawiya plus de 1h de temps wala 2h de temps nga jàkkaarloog yàlla alhamdulilah ñu ngi koy sant yàlla tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan dafa mel ni yàlla ñun lay waxal ñun ñu toog nii ak ñu def comme ñun yàlla nee na képp ku yor melokaan yi ma la wax nii ngay jóg guddi di julli di naafila di ñaan yàlla nee na falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun la ma leen dencal nit mënu ko imaginer min qurrati a'yun ci yu neex yoo xamante ne nit mënu ko xalaat dong xalaat ne aha yàlla daal ñi mu dencal nii la war a mel aha falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun sallallahu alayhi wa sallam mi muy firi aaya bi dafa ne yàlla lim ci jublu mooy maa laa aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatara fi qalbi insaani wala xatara fi qalbi insaani loo xam li ñu yàlla dencal suba ñi nga xam ne dañuy jóg guddi jëm ci yàlla di naafila di def ay jaamu yàlla lim ñu dencal bët musu ko gis nopp musu ko dégg nit musu ko xalaat boog c'est parce que nit xamuñu lan la yàlla ne jazaan bi ma kaanu yaamaluun
gis nga jëf ju baax yiñ jëf moo tax ma fayee leen lii yàlla nañ ci yàlla boole bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam waaw li muy tekki rek ci weeru koor kay ko dafa war a góorgóorlu dafa am yoo xamante ci weeru koor nga ko mën a defee ñun comme naafila bi ci koor lañ koy def su koor passé mën nga naafila yow dong ci sa bopp mais naafila mbooloo comme nii yow mu ñu sa parce que ay daara lañ yor dañuy jàng kuy jàng dafa war a donc nga war a nelaw guddi soo yow nga mën a jàng yàlla nañ yàlla nangul suñuy jaamu yàlla yëpp naafila yeeg farata yeeg sarax yeeg lépp yàlla na ko yàlla boole nangul ñu ko yàlla nañ yàlla boole ci ñi mu wax fii su leen di fay suba yàlla fex ñun ñëpp ñu nekk ala surri mutaqabilina jàkkaarloo ñun ñëpp ca àjjana yàlla ko yàlla def bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamed Ahmed Diack su may wax ci pulaar ci lay gën a yaatu mais su may wax ci wolof damay xëcc fii rek dajale ngeen baal na ngeen jéggal ñu rek allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam